bu nga jógee di uti liggéey di ñaan yàlla pour mu may la liggéey guddeeg bëccëg may la liggéey bu gën ci yow may la liggéey bu baax fépp foo yaakaar ne soo fa demee am rek yaa ngi fay dem lépp loo yaakaar ne soo ko defee am rek yaa ngi koy def nga sonn torop des fois sax da ngay dem ba saalit mais nga gëm rek xam ne tànk yoon jeexul waxu si du jeex ba tax yàlla may la liggéey ku baax nga koy sant yàlla kontaan si torop nag bugg ko lool mu jaral la lépp commencé nga liggéey nga gëm service torop nag gaaññe bi sax yaa koy yee yaa njëkk a xëy yaa mujjee wàcc parce que bu nga koy ut dafa métti woon donc comme am nga ko jàpp nga ko waroo ko foowee mais jamono ngi dox et nit ku ñu lu mu miin yàpp ko yaa nga ci entreprise ba jàpp ne yow kenn mënatu la dàq maanaam entreprise bi mënatul dox sans yow nga miin ñëpp bokk ci entreprise bi ba tax nga commencé naagu te ku naagu daagu ku daagu gaa yi dañ lay raw dem nga di foowee sa liggéey ba jàpp ne yow entreprise bi yow yaa ko moom bés ñëw ñu xam ne yow da nga leen di tàddal ñu génne la fi uti keneen mu métti la trop et yaa gën a xam ne ki nga xam ne dafa xëy suba bu ngoon di daw ci benn affaire ba jàpp ko da ko war a jàpp ak fukki loxo et saa yu xulee ba loolu rëcc ko ñaar yi rek ñoo am mu jógaat dem dàq ji ko te xam nga ne dàq ji dafa métti wala mu def ñi gaa yëf def découragé toog naan yàlla baax na léegi sàggan nga buñ dàq la fi ngay liggéeyee wala sàggan nga ba nga xamante ne kenn mënatu la jël nga commencé di ut kooku jiin naan gaa yee ma catu sama bàjjen moom sëriñcu waa koñ ñi ñoo ma sëriñcu wala gaa yi ñoo ma ñaanal alors que kenn sëriñcu wala yow yaa sëriñcu sa bopp parce que bi nga amee war ci deful danga ko caaxaanee jàpp ne yow yaa moom place ba mais dangaa gàtt xel rek waaye war nga xam ne place ba moomoo ko danga fa jaaroon rek et da ngay jàll sa morom ñëw parce que avant nga fay nekk keneen ma fa nekkoon comme yow et bësam dafa jot mu jóge fa nga ñëw donc yow bu nga xamee lool danga ko waroon rafetal def si fula saa yoo sabab lu benn mbir wala nga ñaan benn mbir mu soxal torop nga bugg ko lool saa su la ko yàlla maye danga koy jàppee sa fukki loxo gëm ko liggéey ci jaamu yàlla la bokk et nangu ñu naan la dangaa gëm service parce que entreprise yëpp ngay dem ñu fa nekk di fayee ko ba léegi mais ñi nga xam dañ leen doon wax ne dañaa gëm service ñoo fa nekk ba léegi di fayee ko kon nangul gëm service nangoo dóor waar rek parce que koo gis ku ne muy dox koo gis ku ne mu toog koo gis ku ne mu tëdd leen rek lay ñaan yàlla am liggéey gu baax bu barkeel saa soo nekkee di liggéey nga liggéey entreprise wala nga nekk maçon wala nga nekk menuisier wala sax ngay dawal mbége di foo fexeel être toujours le meilleur fexeel di ko def noo xamante ne yow kenn du ko defee noonu nangul gaay ne dangaa waane wala dangaa ëppal wala dangaa bëgg ci sa liggéey ñi nga xamante ne ñoo bëgg ci seen liggéey wala ñi nga xamante ñoo waane chaque jour saa yu liggéey amee balaa ñuy xalaat kenn yow lañ njëkk a xalaat parce que yaa def lu fees seen bët yaa def loo xamante ne kenn mësu koo def bul copier ci kenn et bul roy ci kenn nangul doon sa jàmbaar bopp maanaam foo nekk wane fa sa jàmbaar et saa yoo fa jógee nit la ba day rafet et saa yu ñu tudd ci ñi nga xam ne ñoo gën a xarañ suñ tuddee benn ñaare ba yow lay doon wala ñu njëkk la tudd loolu mooy nambu góor et loolu la góor dëgg di namboo et loolu la jàmbaar dëgg di namboo jàmbaar kat mooy ki nga xamante ne su rayantee ci benn affaire ba jot ko dina def lu tout def lu mu mën def lépp lu mu mën ba loolu mu téye ko ci loxoom
et mu doon pour moom kese et jàmbaar dëgg kenn du ko yeb si liggéey. dëgg la koo gis muy liggéey xaalis moo tax maanaam xaalis a tax ñun ñëpp ñuy liggéey mais avant xaalis résultat moo njëkk parce que bu résultat bi baaxee rek xaalis bi day yokk et bu résultat bi bonee nag xaalis bi day wàññeeku wala sax nga bañ am xaalis parce que ku ñu dàq nag doo fayeeku kon même bu dee da ngay fo wala même bu dee da ngaa jàpp li ngay def fo la fexe la être toujours le meilleur fexe chaque jour di jël bi ak si foo mun a nekk ak si loo mun a nekk bu rawante kenn mais rawante rek sa bopp del fexe chaque jour nit ki nga nekk tey nit bi ngay nekk suba gën ko foofu chaque jour daal saa yoo yeewoo del jëm rek ci kanam bañ a dellu ci ginnaaw parce que temps bi dafa xat et jour bu dem du dellu si waat donc amuñu temps bu ñuy perdre avancer rek moo ñu war kon jógal avancer jëm ci kanam pour taxaw pour toog bu doon marché arrière avancer rek.